mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw ak yéen tey si benn secret bu am solo boo xam ne si wàllu am lay dox si wàllu yëkkatiku ak lépp loo mën a liggéey moo xam da ngaa nekk si entreprise di liggéey bëgg fa yokkute moo xam da ngaa nekk si bërëb boo xam ne yaa ngi fay jaayee wala yaa ngi fay defee sa ay business bëgg fa yokkute nga xam ne yow rek la ñuy gis yow rek la ñuy tudd nga bëgg ay ndomba tànk nga bëgg yëkkatiku nga bëgg am maa leen déggal ngeen def li ndax àddina bi ñu toll nii yaakaar naa ne xaalis mooy faj lu bari. feebar yi soxla yi bëgg-bëgg yi su bëri xaalis su koy faj ko yàlla ñu ko yàlla may te bu ñu ko may itam yàlla buñ beew yàlla nañ ci dimbalante suñ biir kon secret bii nii mu nekk secret boo xam ne man mii dama koy tàmm di ko def te lépp lu may def dama ñëw di ko séddoog yéen secret bi nag suratu Shamsi la moom ngeen di bind wa Shamsi nag ñetti yoon nga koy bind benn bi bu góor nga koy bind beneen bi bu jigéen beneen bi bu ngunu gaana bu góor bi danga koy maas tomb ko bu jigéen bi doo ko maas waaw mais danga koy tomb bi nga xam ne maanaam mooy bu ngunu gaana bi doo ko maas doo ko tomb waaw moo waral ñu wax ne bu góor bu jigéen bu ngunu gaana noonu lañ ko mën a tuddee su ko defee nga xooj ko soo ko xoojee nga ut yax bu ñuy wax yaxu golo waaw bu leen kenn nax nag ut leen yaxu golo dëgg ngeen ut ko comme nii yaxu golo moo nekk noonu nga ut ko def ko si biir saafara bi su ko defee nga di si sangu bu la neexee nga sangu si juróom-ñaari fan juróom-ñeenti fan wala weer waaw nu mu gën a yàggee rek baax na fexe daal nga di ko sakkanal ndaxte man sama sangat la boo xam ne man maa ngi faral di jëfandikoo léegi boo koy sangoo nag soo demee ba sangat bi jeex bu la neexee mën ngaa bindaat beneen nga defaat ndaxte lii tànk mu ngi taxaw yow rek yàlla dana la dimbali ba doo soxlaa kenn dara yàlla dana la maye incha allah rabbi ba nga gis lu kawe sa njot ak si côté bu mënti doon soo paree nag yax bi mën nga koo jël nga ut foo ko takk sa kër wala nga def ko say bagage fi ngay ranger sa xaalis wala nga def ko sa armoire wala fi ngay denc say bagage kon mi ngi noonu ñi nga xam ne nag seetaan nañ vidéo bi maa leen di ñaan ngeen partage ko ndaxte nekk na mbir mu am solo te xam-xam dafa tumaranke man lépp lu ma leen di jox du ma si nëbbu dara waaw li may jëfandikoo moom laa leen di jox gis ngeen ko noonu li may jëfandikoo moom laay ñëw di leen ko jox kon yéen itam bu ngeen ko jotee partager leen ko pour mën a jëriñ ñeneen ñi incha allah kon yal na yàlla mi ñu dégg ak topp yàlla dafa ñuy jàmm dafa ñu tawféex ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.